seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yu tedd yi ni seetaan ci seen chaîne bi di Benno 28 di ànd ak ñun ci seen rajo Benno FM 106.0 ci Touba Mbacké ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel te di leen balu àq di ñaan buur bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ñu leen di ndokkeel itam ci weeru màgg wu barkeel wi ñu nekk mu di weeru koor ñu am mbégte tey nag ànd waxtaan wala dalal wala barkeelu ci kàddu yi koo xamee ni ganiyun ani taarif xaritu Sénégal la soppeeb réew mi la mais mbokkum Sénégal la muy jëmm ju sell ji ngeen jàkkaar lool di Serigne Cheikh Fall moom Serigne Alioune Fall Mbawor Serigne Cheikh Fall moom Serigne Alioune Fall Mbawor moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine saa yu waxee jàngal ñu bari waaye saa yu jëfee itam yee ñu bari taxawaay bi ràññeeku lool ci njabootu Cheikhul Khadim ak ci kippaaru kër maam Cheikh Ibrahima Fall di koo xamee ni man nañu ni sayxu taalim la waaye muraqi la ndax ay kàddoom bépp taalibe bu ci jàpp mën na ko yéege ba mu àgg ci Mawlana tabaraka wa taala Serigne Cheikh ginnaaw bu ñu la nuyoo ziyaara la sant la bu baax nag ci tawfiq ji ndax da ngaa jëflanteeg ñun fa nga toll rek waaye jëflante woo ak ñun ci fi ñu toll ndax waxtu wii ñuy def waxtaan wi nga yenn ci ndogu sonn waxtu wii nga war a dallu nga may ñu sa bopp lu ñu mën a jàkkaarloo def ak yow waxtaan loolu day wane ni da ngaa jëflante ñun sa jikko waaye jëflante woo ñun fa ci fi ñu toll day wane itam ni li may faral di wax rek naan Serigne Cheikh Fall Mbawor du ma ni ku ko woo ci liggéeyal sëñ Touba mu wuy si la loolu man du ma ko wax waaye dama naan ku ko woo ci liggéeyal sëñ Touba fekk ko ca waaw kon dañu lay bàyyi rek nga nuyu ak mbokk yi bala ñoo dugg ci waxtaan bi a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim bismillahi rahmani rahim saddid lisaani nawir janaani safil amaani wasil baraay nasarta dayra li xotta mayra fal tak fi jawra li mun yuraay anqis iyaali min ad-dalaali wa bil alaali xalil saraay ximi hitaaba xullil kitaaba waxluna taaba yaa siraay yaa xayra rabbi xayra murabbi tayib taxal bi bahadati jaay sali wa sallim alal mutamim kullu yasim bilun taay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ Mor Talla ñu ngi lay nuyu ci sa pëstéef ak sa xol bu rafet ak sa taalibe ak sa bëgg lu baax ak ngëm sëñ Tuubaa ak jàpp ko ñu ngi la ciy nuyu di la ci sant ak ni ngeen di jéem a yaatal lislaam ci réew mi ndax yu mel ni yi ngeen yor toujours noo ngi ciy dégg yi ngeen di wax te yéen lu yokk lislaam ak lu koy feeñal lu yëkkati daraja sëñ Tuubaa ne moom yëkkati ko na ba noppi waaye luy fekk fa mu nekk ngeen di ca wax moom ngeen def te sëñ bi daa wax ne dox ay daal la nga xar waaye daa am dox ba mu ne moom gënalu ko wa man yasir li si waa maa yi wasalatinaa daal nee na fa sayroo inda ahli sarikal xatani kon nag nan dox jëm ci sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra jërëjëf macha allah jërëjëf Serigne Cheikh Fall moom Serigne Alioune Fall Mbawor mbokk yi tey waxtaan wi dañ ko fas yéene def ñaari xaaj bu njëkk bi jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe ngir waajtaayu ñaar fukki fan ci weeru koor gi di bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall jébbalu woon ci ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul deuxième partie bi nag mooy tolluwaayu jamono
ak ndaw ñi nan lañu war a mën a def ba mën a sàmm seen pëstéef ba dara du ko fabbi fii jamono toll ci wax ju bari ak rëg-rëg ju baree baree kon ngir tàbbi ci première partie bi sëriñ bi dëgmal nañu ñaar fukki fan ci koor gi ci la maam Cheikh Fall Babul Mouridine jébbaloo woon sëñ Touba jëmu ju sell ju màgg ju barkeel jooju nga xam ne aw turam tey daj na jamono ñëpp a ngi naan Lamp Babul Mouridine maam Cheikh Ibrahima Fall loo ñu mën a fàttali ci moom ak pëstéefam. xanaa li ko yàlla teel a yee rek mu yàgg a bëgg lu baax ndax ay bokkam yi te njabi ñu daan fale ay dammele ki boor lañ doon ñu waa njare di jànkate alxuraan ak i ñaankat ñële luñ daan def ñii ci des leen di daan ñaanal waaye Cheikh Ibrahima daa wax ne ñàng ga woon ca njare maag sëñ Daaru Asan wa ca nekk na biñ ci génnee ba ñëw ci sëñ Tuubaa ku bëggatee ñàng fii nga ni fekk dame yertu damel wooyu nag da koo dam moom dame ko taalibe bi daa jébbalu ci sëñ Bàmba ngir wut yàlla ak yonent bi te danoon sëñ Bàmba daa banque suñ fii di waaye dëgg ko ndax joma ngor terew ko kenn ba muy wër sëñ Bàmba nag daanaka ni sëñ bi daan def bi muy wër Tuubaa la doon def rek xam nga sëñ bi daan wëndeelu wet gu ne mu jëm fa nga xam ne buñ koy topp dañuy damm cari garab yi sax ndax booy dëpp xam fi nga jaar Cheikh Ibrahima da daan topp fu mu dégg ku baax dem fa ndax day wax ne dem na tay ba Dakar sax ngir dégg Bàmba di fa xaar waaye gis na sëriñ tay ba Dakar ci mu jàngalee xamee pexe kooku moom day yër di wax te moom ci yëg di wax la doon seeti ndax day wax ne sëñ Moussa Ka ba mu koy laaj da ko ne mas na xibaaru jébbuloo day wax ne yàlla ma ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe daa am taalibe bu ko doon wax naa ko man de Faal ba may jébbulu ci sama juróom ñaari weer ci sama biirum day laa jébbuloo Cheikh bi ni ko yow yeex ngaa jébbulu di mu ne ko ñetteelu jébbulu kon nuñ def mu ne ko ba suñ borom ne alastu bi rabbikum de ba yonent bi ne bàlle sëñ Tuubaa wax ko nu wax ko ne ba yonent bi jébbalu ci yàlla alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Tuubaa jébbalu ci yonent bi ci laa jébbaloo ci sëñ Tuubaa ne ko man ba may jébbalu ci sëñ Tuubaa ndey ak bàyyi amut boo sant di am waaw Mbàkke bukki bakku mbeng ni ba yax bi yemel laa li yemel topp moo sant Mbàkke bukki bakku mbeng lu ci ne baakeef la mu ne ni yax bi yemee laa leen yemele ba muy jébbalu ci sëñ Bàmba ndey ak bàyyi amul topp moo sant ba may fa ma ànd ak sëñ Bàmba ndey ak bàyyi nekku foon boo sant defa ne ante ne rajo yi rek day bu ma jëlee rajo nocc ko bu may xoolaat dama ne naan xam naa nii mooy ni yàlla dugg leen teeroo yi ndax bañ bokkee beru xam nga kenn nekkul ci morom mi léegi nag dugg leente boobu da cay jublu yërmande jooju mu wax ci ay waajur rek gune mu fab ko dugal ci morom mi ña dajaloo nag soog a ñëwaat fii di doon ci gaay léegi nag boobu ne mas na xibaaru jébbuloo te loolee mu wax yonante wet boobu côté la sëñ bu mag wet boobu côté la jaar ndax dane dalal ni yàllaahu àlallahi bi laa taqarun wa umuri taqabala xam nga kon gis na yàlla ba noppi te déggoo fi tur yonante bi mu xamal ko ne ko nag demal seeti Muhammad mu indi la ndax séq na maag moom loolu dama ko ne kuy ñëwati fii na jaar ci yow mu soo ko def dalal ni yàllaahu àla Muhammadi waxaat li Muhammadi li samadi nga xam ne moom gis na yàlla te gisagut yonante bi soo ko ñëw ci yonante bi mu indiwaat ko fi yàlla ba mu ko naan yut naa la ganil fekk na gan gi fii la jóge waaw Cheikh Ibrahima nag boobu yoon la jaar ndax dala ne mas na xibaaru jébbulum bay wax ne yàlla ma ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe xam nga ki mu jàkkaarloo wax ak moom ki mu ko ne raasi ko li ngay raasi gisagoo ko moom it daa def loolu ba noppi nag yàlla yebalaat ko ci suñ mag bi mu daal dem tay ba Dakar ngir dégg Bàmba di fa xaar fekk na sëñ tay ba Dakar ci njàng lay xamee pexe ne bu guddee leeram gi tiim leer yooyu yëpp mu xam ne garab bu la sutul du la may kër mu xam ne kamuy seddu kii sëñ bi dafa télé gii de ndax ba mu yónni sëñ Aadama gi jox ko yéram Cheikh Ibra la doon jël lu daanaka moom la naan ba gis fa Cheikh Aadama gi mu sànni mbiram daal di ko ngoy mu woon ko Bàmba mbër mu rëy sëñ bi woon naan ko foofu fexe mu wax ko tegtal ya fa moom sëriñ bi woon ko la fa moom mu xam ne gis na ki ko moom mu daal di fa mbiram joxe ndax ba muy ànd ak ñoom ne leen xetu ki may wër a ngi may xeeñ ci yéen xam nga koo xamagul noo war a xamee xetam mooy jëkk a jaaxal léegi nag ñooñu nag ne aalam jig melom bi daal ak ni sëñ bi toll ak ni jëmam ji toll boole leen ci place wóoru daa ñëw ba jub kër gi ñu ne ko yemal fee mu du ci taati garab yi ci gannaaw kër ga bi ñu egsee ñu sëñ bi ne ku ngeen àndal xam nga kenn ñaar la yoon noonu bu ci yokkee ku ngeen àndal kon xam na ne leneen rax na ci ñu ne ko ànd na kenn bi ñu ko waxee ñaar yoon ñett nag sëñ bi ne enkaj ànd ngeen kenn ñu ne ko kenn àndal daa mel ne nit gi daa xaw a des mu ne leen na ñëw bi mu ñëwee ba jub sëñ bi nag ne daa sukk di raam ñu ne nag kii da gën na fee dafate nag ndax góor guy sukkal moroomam ko raam mu ñëw jox ko ñaari loxo sujjóot joxe addiyam mu ne ko luy sa tànk mu ne ko ku ma eggale ci yàlla laa bëgg
sëñ bi ne ko loolu mi ngi soog a dugg sama nopp te moo xamoon fu mu nekk doo ma fa jiitu mu ne ko man topp naab tànkam ba mu socci sa jëmm ji boo ma ko feeñalee ma jàll boo ma ko feeñal nag ma jàpp la ba baa koy gis xam nga da nga topp sàcc ba dugg ci kër ne na tànk bi génn wala ñu waa kër gi sàcc bi boobu nag kam doon seeta nga foofee léegi ñuy wax di wax lu yàgg sëñ bi mujj ne ko ba ñuy wax ba wax ji yàgg Cheikh bi ne ko li ma jaaxal de mooy leen jàkkaarloo may wax nga di ma tontu waaye bu ma fekkan ñu ne fii la sa baram ne de danaa liggéeyal ci xabru ba moom ba jot suñu borom dama ko bëgg sëñ bet aalu nag ne ko yow nag kon noo bokk Pastef ndax man sallallahu alayhi wa sallam mii ma doone Xaadimu Rasuul fekkuma ko fi waaye damaa xam ne ci suuf si la daan taxaw asamaan see ko daan tiim ci loolu laa jokkoo ak moom ba jot Xaadimu Rasuul mu ne ko man nag tey nag da nga weeru ne mu ne ko Ibra Fall bu ma feeñal mu ne ko danaa leen benn fanub koor nga xam ne kon koor yàgg naa siiw yàgg naa am dégâts dégg naa ñi ne ci loolu bu mujj sëñ bi génnee bagage jox ko ne ko kon nag tool baa ngoogu loo fi amul ci yow la Cheikh Ibra ne ko lu ma fi amul dafay nekkut ba mu demee bay jóg dëppaat ne ko li ma lay xamal nag mooy li may liggéey addina taxut àllaaxira ma tax a jóg lu toll ne karaw gu dee ci bopp benn karaw bu ma ko fay ci sama jëf ne bi muy dem di liggéey ba yëf yi topp ko nag mbooloo mi bari yëf yi dane diine yi jëkk a jébbalu ci moom da leen a def new ñaq weertex ko ne mu dal maam Saliou mu ne moo tax taalibe diine yëpp suñu Saliou Fall la ñaanal moo daan faj dof yeeg yu bari moo leen daan lijjanti waaw neen nag mu deel si ne sëñ boo jógee ca la nga waxaan ne man jógum ca la ma la waxante àllaaxira ma tax di liggéey sëñ bi ne ko lan waxante woon te dara jógu ci mu ne ko lii ma topp nag mu ne ko ba ngay raam di jébbu nag sa faxaseeti wóom loo fi gis ci àlal loo ak njaboot ak loo fi am lu mu bari bari sa faxa siiti wóomu waaye sa liggéey dara jógagu ci te sukk ak raam googee mu defan ñi de ko ci kii daane ba mu jubee ba mu ñëwee ba jub sëñ bi Jibril na cëpp ci kanamam raam mu ñëw jox sëñ bi loxo sujjóot mu jox ko loxo sujjóot mu jébbalu Jibril dem nga xam ne siyaare si nag njébbalu te yenn tamit bi ñu ko ne wàqi moo salaata waatoo sàkkaat moom it xam nga ba mu wàccee xamul nuñ koy defee Jibril la wàcc jiite ko tisbaar jiite ko takkusaan jiite ko timis jiite ko gee del si jiite ko fajat lu ci ne mu def ko ci moxtaar ma ba moxtaar ma jàllee mu del si defal ko ci dara réew nga xam ne bu waxtu wi jàllee ngay dab mu defal ko ci waxtu yi yëpp ba mu egg mu xamal ko nag sëñ yor na tamit jullee noonu ba noppi nag sàlloo kamara aytu mu ni usalli waaw macha allah jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ Cheikh Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawar moom maam Cheikh Ibrahima Fall leeralal nga ñu ci jébbaluk Cheikh Ibra loo xamee ni ci mooy Pastef dëgg te noonu nga ko waxee rek noonu la ñëwee ci téereb Cheikh Mouhamadul Bachir bi Minanul Baaqil Xadim noonu la ko ca nettalee diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibra bi ko Cheikh Ibra ne ki may wër su ma doxoon ba yem ci bàmmeelam sama pas-pas si moom dara ma may bala ma bëgg ma am ko yonente sëñ Touba ne ko mais yonente bi de su ma amul woon ci moom lenn lu dul mu leer ma ne asamaan si daan na ko tiim biddiw wi daan na ko tiim dinaa si jàpp ba li ma bëgg ci moom ma am ko kon dafay mel ni haatihil aqdam bitilka léegi ñëw nga ak ñun Cheikh Ibra ba mu jébbalu Cheikh Ibra ba mu jébbaloo nan la doon liggéeyale sëñ Touba ak lan moo nekkan taxawaayam ci biir kër sëñ Touba ba tax mu ràññee ko lool li waa ji wax de yéen doo liggéey fanaana root bala yu ganaar ni korkuré dawul ne ba naan xuréet lu mu amit daal di joxe ak moom daw nangoo lekk ñamu sëñ bi da yelwaane di lekk ba noppi yéen doo liggéey fanaanee root buy duy mbànd yi ba kër gi fees am na ci jamono yi day duy ba ndaa yi fees mu tàmbalee duyal bokki sëñ bi nee ñu baam bi sëñ bi woolu ko ne ko Ibra Fall li ngay def loo ci jublu mu ne ko xanaa dabi kër gi fees te positif bi moom ëpp na ko mbaa lu jëkk li jàll na bisub Cheikh Ibra bii de boo ko deful ci nga yàq ko ba faw dama koy wax lu leer rek wax nga dëgg de émission yi ma defagul yëpp di defar na ko de waaw moo si baax de bismillah ma ne ko waaw maanaam nu mu nekke woon rek ak taxawaayam ci kër sëñ da daan yendoo liggéey da daan buub di root di taxan di indil sëñ bi dégg naa bu ma saa dem caal bi bu gore ay xere ki jën bu goree ba bëgg ko yenn muta dana beneen bu war a dem ci sëñ bi moo des ci àll bi waaye ñàkk ko mën a yóbbu téewu koo dem goraat lu ni tool teg ci yàlla def bu jàppee ne bisimilah mu jóg mu indi nëbëj ci kër gi noonu la toppoo woon root yi day duy ndaay ba kër gi daj muy duy ndaay yi wër bokki sëñ bi nee bu ko sëñ bi ne Ibra Fall li ngay def loo ci jublu mu ne ko dabi kër gi yëpp daa fees te cawarte gi des ak pëstie bi ma ci doon boole bokk yi
xam nga ba sëñ bi xamee nag Cheikh Ibra jëmmi sëñ Tuubaa la war a liggéey waaye waru koo jëmee ci keneen da ko ne ndab gënn gaa ngi ni kuur gaa ngi ni dëbbal ci digg bi dogg bi mokk fii la lay fekk ne ca la bàyyee la ca def yem ci sëñ bi nga xam ne leneen lu mu cay def sëñ bi koy digal mu soog koo defi waaw ñu bëree bëri nga xam ne si jombul seen gëstu dafa des dañoo jàpp ni Cheikh Ibra ñu jéggal ma ci kàddu gi jàngul or que ñi nga xam ne si dund nañu yoon wi xam yoon wi dëgg-dëgg wenn lay rek doy na sëkk ci xam-xamu Cheikh Ibra ak jàngam muy Jazbul Murid parce que yaakaar naa téere boobu ku jàngul mënoo ko bind déet bi muy seeti sëñ bi ma ngaa ki kaamilam ca njare Dakar bi yor na fa alxuraan yor fa mook Maam Saliou ñoom ñëpp a jàng ba eggal di bind di jàngali nit waaye daa xëy jéggi téere yi jàll ne man li muy wuti daa jël li te ba mu ñëwee ca daara jàll loolu wax sëñ bi ba mu tàmbalee léegi gars yi wax da ko ne doo sëriñu xam le yàlla am le yàlla nga xam junni fayut bor am junni fay bor ku bëgg xam yàlla jàng yu des na ku bëgg a xam yàlla jàng yu des na ku bëgg am yàlla nag fi nii ma def ngay def sëñ bi amub diir mu woo gars yi ne nag ndoxam gi kii ngeen ne dof la kat wàllaale na ma léegi nag mbaakol ak fu ne ngi fi ku bëgg leneen mën ngaa jàll ñu ci bari dañoo daal di sàqi seen wàllu jàll sëñ daam Abdourahmane mi rek ñi ak ñeenat ñoo fa des mu dégg naa mu naan sëñ daam yow mi nga xam ne sëñ Bamba ca dooñ suulu yi la jële ngir ngay jàngal doomam yi de xanaa kuy demit doo ca bokk nga xam ne sëñ daam moom ñoom dañoo loo ne xarit bi Cheikh Ibra wàcce liggéey dañ koy indi ba tolloog foofu mënatuñoo dem mu ne leen Ibra Faal gàntu wàccal na ko téeméeri kamil nga xam ne ñaana ba mu ko kéelee bañ dem wàccal ko kamil ba mu topp na ko ba wàcce fa téeméeri kamil dane Cheikh Ibra li ma waare di ne ci àddina di dem di lijjanti barsàq te eggu goofu waaw dégg naa sëñ Basiru bu ma saa wax sëñ Daam Abdourahmane ni mu koy yéemeeg di wax ci moom mu ne ko li nga yéem ci man de boo xamante ci Cheikh Ibra lu toll ne bën pusa sama yéem gi da nga ko bàyyi jàll ci moom ndax loo ma yéem naa ko la ko rab nga xam ne sëñ bi yor daba mi muy duy rek ndax fi ne Mbàkke Bawol gi bi ñu fi bokkee di liggéey dégg naa bu Cheikh Ibra ma saa dooñe ci Mbàkke Xewar ba noppi da bu ñuy bay naan ndaam sa sas bi teel naa bari coow de suukar ak ceeb ak wax ju bare ngi ci nekk ne mooy marché Mbàkke bi nga xam ne kon dama leen ne tubaab moom loupe de distance la yor ay lubam day xool ne nangami kilomètre wala nangami mètre yàlla nag loupe de siècle la lay jox yow ma yaroon na o ba idan wa naraahu xarib waaw macha allah yow ma yaroon na baidan wa naraahu xariban yaakaar naa wa naraahu xariban de moo ëpp avantage de moo ëpp njëriñ moo ëpp njëriñ macha allah kon sëñ bi ngir tëj bunt bu njëkk bi rek première partie bi ci waxtaan wi xam naa sax doo koy toog di joxe ndigal ndax malgré que cër bi la yàlla jox da ngaa jàppe sa bopp taalibe jàppe woo sa bopp kuy joxe ndigal waaye en tant que taalibe lan ngay dénk sa maanaam sa taalibe maanaam taalibe Baay Faal yi nga xamee ni yéen a bokk pas-pas Cheikh Ibra ngir ñu mën a gën a sàmm ndono li ba ruurkat yi ak ñi si bokk lu te bokkuñu si duñ ko mën a yàq. xam nga ruurkat moom na ma yàlla baal fi ñu dugg daa bari Cheikh Ibra moom ku ne xam ne pastéefum ci liggéeyal sëñ Bàmba la yem ak nangu digéew la ma bàyyi tere ndax da ne moom ku ne yàlla sàkk na la ngir leneen waaye moom ba mu koy sàkk liggéeyal sëñ Bàmba tax néeg gi mu ñëwit ba ko suñ borom xaree laa ilaha illa ak sëñ Bàmba sama liggéey ngi ni ak lu ma war a liggéey yi ne weesu ko xam nga bi sëñ bi jekkee fii ba nga xam ne njabootam gi soxna Fat Ja jàng na ba jeexal xaaju suuf bi te njaboot yi ci def ku ci gane àddina wàccub liggéey Cheikh Ibra yette xat Daaru Salaam ñëw ne ko man de fa ma yette xat ba waxtaan na ma ak suuf sa ba ko fa demen da doom ji fa judd maay gàddu fa nu gudd sëñ mag bi ne ko bu subaa yutaale ma ca suuf sa ba mu fa liggéeyee ci suba sa tibb ci indaale ko mu ne ko Ibra Faal nekk yaa ngi xor-xor mu ne ko xam nga ni ba dëgg lay gis xor-xor gisul mu ne ko won ma barab ba mu ne ko duma la jiitu kon naa jiitu Cheikh Anta topp ci man nga topp ci Cheikh Anta dégg naa daa jiitu di xalangu ci lay bi maam Cheikh Anta topp ci sëñ bi topp ci bañ egg si foofee ba mu ko ne barab baa ngi sëñ bi tàmbalee roñu bagage na tox ñu ne nag dofam ba toxal na ko waaye nañ ko bàyyi kenn kum néeg ba xam fu muy mujj waaye dégg naa néeg yi ñu fa samp yëpp bu defaree ba xadd ba teg gas yi jënam samp ànd ak bu sëñ bi ñëwee teg loxo mu ne bisimilah nii ba day tege ca kaw ñu xëy mu def sanc fii ne fa daaraam nekkal mooy xabru yu Daaru Salaam yi léegi nag fekk bi sëñ Moussa Mbacke gane àddina ba am lu mat ay juróom-benn weer wala ñetti weer nee ñu foofee la sëñ Fallu gane àddina bisu Kazu Rajab nee ñu mu liggéey ba ñëw ne jucc aw sayam sëñ bi ne ko soxna awa yeewi ko na ne soxna si ne ko ñëwal ci biir ñaanal leer bi mu wër néeg ba sikkar ne ko ak jëruta ñaanal Fallu dana fi jekk bay atte nga xam ne moom teel naa xamu turam teel a xam ne day atte ji ne ko ba ma fàtte sëñ Fallu nee na bi mu liggéey jumaa ji ba mu egg xelam ma dem ca loolee ba muy defar lu sooroon bi dana 95 mètres la bëgg mu doon ko tubaab yi ko kenn gas ba mu xóot lool ñu tibb ca suuf si yóbbu France del si ne ko nee ñu terre bi attanut loolu
sëñ Fall ne dañuy kàcc waa ji ci maa koy taw ci sama ténk sutur si nañ def li ma leen wax bañ ko tabaxee noonu ba mu noppee dane ku xam ni muy tudd xam nga kuñ bindu ci jàkka deesu la ko tudde ku ne tudd ñi dàq julli ku ci ne ñu tudd ko sëñ Fall ne kon da xuus junni ci sama poos waay Fall lekk junni sama bàyyi Cheikh Ibrahima ngoo gi keroog sama waajur sëñ Aliou Fall Mbawar daa defar xar yu bare ak nag ak ay ganaar ak lu neen ci kër gi rek ñu togg yëpp ak i ceeb yóbbul sëñ Fall mu ne day ngénteel Cheikh Ibrahima jumaa ji ñi defee na cale yem ajuma ji mu defaat ko ba def ko téeméer rek naa nga mag ñi ñëw di ko yedd ne ko lii nga bëgg a saxoo te sëñ Fall ngi lay sax si tool yi mundoo ba ki Touba Bogo sëñ Abdoulaye ak sëñ Abdou Khadir ku ne di fi ñëw la ngay séq ak ñoom tee nga ca woon a kii rek te lii moom nga teg ko ci suuf sëñ bi nangu koy luñ ko bindoon xotti ko ne leen yéen da ngeen a bëgg ku naagu te ko naagu daagu te ko daagu ñu raw la xotti kayit at ma ca topp sëñ bi sant ngóobum ceeb mundóob bañ demee sécheresse boobu ànd ak ndeete nag yi jënd nañ foofu nag ci saako peñub suukaru 2 kilo ak paquetu werte de suur peñu suukar yi doon 2 kilo booba peñ 25 la daan jar ñi jënd ci nag ak paquetu tee werte de siin bu warga pël ba jaayee leen ko nag yi bañ ñibbisee nag sëñ bi ne leen yéen de li ngeen ma doon tere kii na ndax léegi ña defawoon seen ndigal la dem nañ ba ku ñu new yatam la dese man nag samay nag dee na waaye ci ndigal la dee bokkuñu fu ñu bañ dee bokkuñu fu ñu jëm man leen nag ñàkk a wóoteeg dee googe moo tax xarum tabaski gën a seer yi ci des waaw ñoo bokk dee de lan yanaan laa loxo ma wala dima walakin yanaan loxo taqwa loolaa tax ñu wóote de añ yooyu nga wax sax nga xam ne si mooy yi sa waajur toggan ca jumaa ja yaakaar naa loolu mat naa ci séeré ndax ku ne gis na ba léegi ni nga koy taxawoo mel na ni mujjewoo puso ba mu réer xam naa da nga koy bañ a wax ñu naan sëñ baa ngi wane liggéeyam mais liggéey boobu yaa ngi koy wéyal ba léegi waaye li ma si gën a ñor sax dama jël jumaa ji ak ni ngay wéyalee añ boobu añub soror bi waaye Lamp Fall FM bi mi doog a ubbi rek añ booba togg nga ko indi ko fa ngir rajo ba lañ ko tuddee Lamp Fall booba man mi nga ko joxoon waaw man booba sama loxo nga ko teg moo tax ma ne kon li ngay wax man mat naa ci seere dama ndax boobaa dama ne bu sëñ Aliou neen ngénte waat ko nam ngénte woon lee kon nag naa ko def booba xamante woon waaye ba mu ñëwee laajte la yow laa ko jox waaw mu te booba yàlla xam na ne yaakaar naa bisu keroog lañ njëkk gisante añ yaa itam nag nekkan añ yoo xam ci tubaarkàlla lool waaw yéeme woon na lool de moom yéena ko moom moo tax bu koy kii si mujj am yenn mag ñi naan ma bu koor gee teen ko raaxale ci koor gi rek gannaaw bis bu seen ngeen togg ma ne ko nag ñuy julli ji àjjuma dañuy yóbbaale seen koor kon nag man bu ma yóbbu ndog yet naa ci boole sama añi àjjuma waaw macha allah jërëjëf kon mbokk yi doon seetaan sëñ bi kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax di leen gërëm kon lii mooy première partie bi ci waxtaan wi nga xamante ci moom lañ leen diggan ne dinañu ko am ak Serigne Cheikh Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawar ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm xam naa fan yu néew incha allah fii ak ñaari fan dinañu ànd ak yéen ci deuxième partie bi ci waxtaan wi deuxième partie bi nag ma ngi jëm ci tolluwaayu jamono jërë ngeen jëf. seen chaîne Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.